أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بنظري. وبعد ñu fas yéene tàmbali téereb yàlla bi firi ko danañ wax nag ne xel na képp koo xam ne war naa tàmbali alquran ngir firi ko mu xam mabaadi yi xam tam li ñuy wax xadd ci li nga xam ne mooy téereb yàlla bi maanaay ay nga xam ne mooy ilmu tafsir loolu yëpp daf ko war a xam ndax li ñuy wax ilmu tafsir ak ilmu tawil laysa ala maanan waxid bokkuñu dey dégg nga ko dey kon yow mi nga xam ne da nga pare pour firi téereb yàlla bi nga war a xam lan mooy taawil mu ne wa taawilu maa yu ayidu ixtimaal alkalaam li maanan bihi min jihati al aqli taawil mooy li nga xam ne dana la mën a indil woof bi dana la mën a indil baat bi ba nga mën koo dégg nga xam ne xel moo koy liggéey daal di ko teg waaye xel ma nag nekkul n'importe qui xel maanaam nekkul xel mu nekk waaye xel moo xam ne la yàlla daf koy leeral ci alquran dégg nga bu boobaa nag moo tax ñu ne la budda min an naqli fi tafsir du caage nit xel mooma di toxal loola pour jox ko gaañi mu déggee ko ci biir tafsir nekk tafsir ma nekkul loo xam ne lu mu créétal boppam la de moo tax yonentu sallallahu alayhi wa sallam alquran wax ko ne ko li tubayyina linnaasi ma nuzila ilayhim ngir nga leeralal nit ñi li nga xam ne moom lañ wàccee ci ñoom loolu tax day ñu wéeru rek ci tafsir moo xam ne yonentu yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam mooy ki ko jàngalee soo demee nag ba fekkee amuloo naqlu an rasulillah ni nga xam ne noonu la ko yàlla joxe yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam mu jottalee ñu ko ñu ne bu boobaa fa yaqbalu tafsira bil ma'qul bu boobaa nga daal di nangu firi ko ci sa xelam xam-xam mi nga xam ne noonu nga ko déggee parce que alquran moo ñu wax ne quranan arabiyan laallakum taaqiluun alquran la joo xam ne alquran arab la li tax yàlla jox leen ko pour ngeen use seen xel yi pour ngeen am xel ndax kenn ci yéen bu ko ab président ebeloon leetar ci moom balaa tëdd ci lalam dana jéem a xam dégg nga leetar boobu lan lay firi de dégg nga kon nag laay ji nga xam ne mooy quranan arabiyan laallakum taaqiluun moo ñu indil pour war ñoo wan ne ñun war nañoo jéem a am dégg-dégg ci wax yàlla ci ñu ne bés laaj nañ Seydina Ali karamallahu wajhahu ne ko hal indakum kitaabun xassakum bihi rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ahlul bayti ndax yéen waa kër yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndax yàlla jagleel na leen téere boo xamante ne nii dégg nga yéen la ko jagleel yéen waa këram Ali ne laa déedéet illa kitaabullahi taala aw fahman fihi utiyahu rajulun muslimun lu dul téere yàlla bii di alquran nga xam ne wala boobu dégg-dégg boo xam ne yàlla jox na ko ci ak góor goo xam ne jullit la te moom moo góorgóorlu ba yàlla jox ko ca loola de dégg nga sidna Ali daana wax radiyallahu anhu mu ne alquran zululun zu wujuhin faqbalu wujuhahu mu ne alquran boroomi xanam la dégg nga aaya bu nekk rek war nga cee mën a am ay dégg-dégg yu bare dégg nga mu ne kullu man tamassaka bi shay'in lahu wajhun min alqurani fala yata'arrad alayhi fii dégg nga mu ne képp koo xam ne jàpp na ci mbir ak mbir moom mu mën a doon moo am ci ak dégg-dégg ci alquran moo am ak xeniyin ci alquran mu ne mbir mooma bu mu ko dëddu na xam ne loola noona la dégg nga léegi nag li nga xam ne mooy tafsir wala li nga xam ne mooy taawil ñoom ñaar ñëpp ak bu mu ci mën a doon rek min jihati naql aw al aql bu mu ci mën a doon rek dégg nga dafay mën a firi alquran yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax nañ ne wa qad ruwiya an nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu naha an tafsir alquran bi ray yonentu sallallahu alayhi wa sallam tere na pour ñuy firi alquran ci sa dégg-dégg bopp rek de dégg nga xadis boobu Tirmisi moo ko solo dégg nga boo demee ci kitaabu tafsir alquran da nga gis ne an ibni abbas anna nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala dégg nga man qaala fi alqurani bi gayri ilmin falyatabawwa maqaadahu min annaar képp koo xam ne wax nga ci alquran loo xam ne dégg nga amuloo ci benn xam-xam na nga préparé sa bopp ca dégg nga ko fële nga xam ne moom mooy àllaaxira safara de
léegi nag kan mooy war a tafsir alquran kon bala ñoo dugg ci tafsir bi ñu wax leen ki farat war a tafsir alquran ñu ne mënta ñàkk wala budda fi tafsir alquran yi min maarifati kalaami al arab kii tafsir alquran foog mu dégg arab waaye wa maarifatu ahkaami shar'iyati dana xamit li nga xam ne mooy xattee sharia yi de wa maarifatul bayaani wal badia li nga xam ne mooy badiu ak bayaan yaani jàpp baat bi leeral ko dégg nga ba ñu mën koo dégg bu baax mu ne loolu tafsirkat bi du ko ñàkk de foog mu am ko de mu ne wala budda min nuurin fi xalbil mufassir ki nga xam ne tafsirkat la it foog yàlla def ci xolam di leer ba nga xam ne bu téye laay ji rek bu ko waxee ko dégg rek dana xam ne kii de leer ni ci xolam bi de lan moo tax loolu mooy yàlla daf ñoo wax ne haadal kitaab de yonent sallallahu alayhi wa sallam wax nañu ne haadal kitaab anzalahu llahu ilayna hudan wa nuura di téere bii yàlla daf ko wàccee ci ñun dégg nga ko muy njub waaye di ak leer ñeel ñu de laysa ka saa'iril kutubil mu'allafa bokkut ak yeneen téere yi nga xam ne moom la yàlla taalif de dégg nga téere bii nekkul ne kitaaban tibbiyan taarifu bihi al amraad wal adwiya nekkul téere rek boo xam ne li muy jëriñ mooy nga xam ne lii feebar la nga mën ko cee faj donte mi ngi ci biir nag nekkul loolu kese mu ne walaysa taarixan bashariyan taarifu bihi al waqaa'i wal ahdaar nekkul téere it boo xam ne da nga ci xamee taarix yi xamee ci nit ñi xamee ci war a xew donte mi ngi ci biir nag dégg nga nekkut ab téere boo xam ne walaysa safaran fanniyan yaqrabu bihi nekkut ab téere boo xam ne pour di ci leeral sam tukki la ak yu mel noonu donte mi ngi ci biir dégg nga benn philosophe allemand bu ñuy wax Albert Einstein waxoon na lu mel noonu mu ne alquran laysa kitaabu jabrin wala xisaabin wala handasati alquran nekkul téere comme nga bëgg a jàng dara jàng ko wala nga bëgg a xisaab ci dara nga xisaab ko wala dégg nga ko yu mel noonu mu ne ñu ne ko alquran kon mooy la mu ne alquran yahdimu bashariyata wa yuqawwihi wa yahdihi ila siratin qawi mu ne yahdimu bashariyata wa yahdihi ila siratin qawi mu ne alquran dafa fekk nit koo xam ne jëbu nit koo xam ne baaxul mu nërmeel ko daaneel ko daal di ko toj defaraat ko comme koo xam ne dafay maintenance de alquran dafay maintenance doomu aadama dafay maintenance doomu aadama defar ko xam-xam bii nga xam ne mooy xam-xamu firi alquran mooy xam-xam bi gën ci xam-xam yi huwa ashraful ulumi mbooleem xam-xam boo xam ne nit a nga koy jàngale xam-xam bii moo ko gën ndax lu tax mooy alquran waxi yàlla la kon lépp lu aju ci alquran de moo gën a foor dégg nga lu dul loo xam ne dafa aju ci alquran de moo tax arab yi nee nañ li anna kulla sharafin wala li anna sharafa kulli ilmin bi qadri sharafi mutaalliqihi ndax tedd nga ak bépp xam-xam rek ma nga aju ci li nga xam ne moom mooy dégg nga tedd nga ak lam aju de te lii waxi yàlla la te yàlla moo gën a foor lu dul moom loolu tax waxamit moo gën a foor lu dul moom de alquran nag tuddee nañ ko ay tur yu bare lu tax ñu tuddee ko tur yu bari mooy kasratul asmaa tadullu ala sharafil musamma bëri ay tur daf ñuy xamal tedd nga ak li nga xam ne moom la ñu war a tudd de dégg nga am na ñoo xam ne wax nañ ne alquran am na juróom fukki tur ak juróom muy xamsun wa xamsuna isman dégg nga ñu man cee indi rek yenn waaye mënuñoo indi yëpp ndax time bi du ko laaj danañ koy tuddee alquran danañ koy tuddee az-zikru dinañ koy tuddee ayatin mubayyinaat léegi yëpp ñu la wax nii ñaari tur yu njëkk yi rek mu ne boo ci xoolee muy az-zikru ak alquran da nga xam ne dégg nga ay tur lañ yoo xam ne tur yu foor a foor lañ de dégg nga te ñaari tur yooyu moo ci boo ci xoolee dina la delloo ci jalaal ak jamaal dégg nga xoolal quran mooy furqaan loo xam ne dafay tàqale te moom alquran tàqaleen googu tegtale fu ne dafa tàqale waaye dafa dajale ndax maa faratna fil kitaabi min shay'in dégg nga ndax ki nga xam ne dafay dajale tam dafay jël la tàqale boo ko indi ko fi nga xam ne moom falam bi dee dajaloo ñu door di xam ne kii dafa dajale de dégg nga kon nag alquran lii la su ko defee laysa kamislihi shay'un amul dara lu mel ni alquran ni nga xamee ne ki wàccee alquran mooy yàlla ak ki nga xam ne moom lañ ko wàccee mu yonent yàlla Muhammad
sallallahu alayhi wa sallam kenn mel ni ñoom ci noonu la demee ni alquran mi nga xam ne moom moo ko wàccee ak ci dégg nga moom yàlla moo ko wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dégg nga dara mel ni wax jooju mooy alquran de ñi ko tafsir nag bëri nañ lool dégg nga tafsir kat bu nekk war ngaa wax ne yow yaa ngi sukkandiku ci tafsir diw sangam pour tafsir alquran de ñun nag ñi ngi sukkandiku ci tafsiram waa ji nga xam ne mooy sunu royuwaay ci diine di cheikhul islam mawlana alhaaji ibrahima radiallahu anhu dégg nga ko tafsir boobu mu def ñu di ko ooyee fi riyaad tafsir lil quranil karim ci boobu la ñuy sukkandiku de dégg nga de su ko defee nag ñu daal di tàmbali ñu ne a'uudu dana ma muslu billaahi ci yàlla mina sheytaan a'uudu dana ma muslu billaahi ci yàlla mina sheytaan yi ci sheytaan ar-rajiim yi ma dama ñu jam de lan mooy xikma ci ñu tàmbalee xam naa ne tafsir alquran bi moom tàmbali bi du mën a gaaw ndax mbooleem yi nga xam ne moom moo ci aju dañ koo war a leeral ci tàmbali bi loolu moo tax mu ne xikma ci tàmbalee alquran mu tàmbalee ci baat bii muy a'uudu billahi mina sheytaani rajim mu ne bépp waaye boo bëggee dugg kër buur da ngaa war a fëgg da ngaa war a tàggoo ne ndax ma ñëw ñu daal di la wax ne welcome dugg si mu ne nag dégg nga ki nga xamante ne nii moom moo bëgg a sóobu ci wax yàlla bi war naa tàmbalee xam ne moom dafa war a dugg ci pée yàlla bi de muy xadratullahi te dafa war a déyaale boromam subhanahu wa taala kon nag du mën a ñàkk fa li haada tanazaf wa nazif lisaanahu dafa war a setal làmmiñam ba mu set wécc ci baatab a'uudu billahi min asheytaan rajim ndax yàlla wax na ci alquran wa ida qara'ta alquran fasta'id billahi min asheytaan rajim dégg loolu waral a'uudu billahi min asheytaan rajim biñ ko indee ci alquran nag yonentu sallallahu alayhi wa sallam wax na ne hakada allamnihi jibrilu an illawxi an ilqalami an rabb tabaraka wa taala mu ne nii la ma ko jibril indilee muy a'uudu billahi min asheytaan rajim dégg nga jibril jëlee ko ca lawxu jëlee ko ca xalam dégg nga jëlee ko ca yàlla sunu borom subhanahu wa taala yonentu ne fa hadihi siga afdalu sigati l istiaza mu ne xam nga a'uudu billahi min asheytaan rajim am na ay façon yu ñu koy waxee mu ne waaye façon bii moo gën ci façon yi a'uuzu mooy altajiu ila allahi tabaraka wa taala astagiisu billahi mooy maa ngi musulu ci yàlla sunu borom subhanahu wa taala kan ngay muslu mu ne min asheytaani ci cheytaane kan mooy cheytaane mu ne mooy iblis dégg nga ndax baati cheytaane mi ngi jugee ci chatana ida baawda chatana mooy loo xam ne soril nañ ko dañ ko dàq mu sori iblis moomu jaam ak yàlla la woon boo xam ne bu jegee borom bi subhanahu wa taala la woon ci biir xadaram ba comme ni nga xamee ne danañ ko indi ci xista bi ci biir dégg nga ko baqara day yàlla daal di ko rëbb dax ko ci xadaram bi ñu daal di ko tuddee cheytaane waaye turam iblis la woon gannaaw boo xamante ne nii tuddee nañ ko azrailu de gannaaw buñ ko tuddee azrailu boo demee ca borom xam-xam bu ñuy wax ibnu qutaybata ci téeram bi ñuy wax almaarif dégg nga indi na ko fa leeral ko fa bu baax a baax a baax a baax a baax boo demee ci tafsirul qurtubi itam leeral na ko fa bu baax a baax a baax nga xam ne kon jibril iblis mii tuddee woon nañ ko li nga xam ne mooy azrailu sax de mu ne arrajimi maanaa marjumun matrudun an xadratillahi tabaraka wa taala li ñuy firi mooy arrajim mooy koo xam dañ koo dàq dañ koo sori dañ koo gedd dégg nga ci aljanna de moom iblis mii yàlla daf ko dàq dégg nga moo tax looloo tax ñu tuddee ko iblis loolu nag moo war a xamal képp koo xam ne yaa ngi dund rek ne iblis sax noonu ndax ku yàlla dàq rek noonu la ñeel ku yàlla dàq yàlla it digal nañu ñu jàpp ko mu yam noonu de dégg nga te wala abdu laysa lahu indahu illa rabbahu jaam amul ku dul boromam subhanahu wa taala war na di dellu ci boromam di muslu ci yàlla ki nga xam ne mooy iblis mu ne dafa am benn borom xam-xam boo xam ne dafa demoon ci benn waaye bu demoon ci benn borom xam-xam ci dëkk ba ñuy wax Xurasaan di fa jàng
dafa jàng ba mokkal fa ñeenti junne yi xam-xam yoo xam ne benn ci xam-xam yooyu bokkut de bis bi nga xamee ne borom xam-xam bi tàgg na ko pour dem de ki doon jàng si tàgg na ko pour ñibbi ci réewam rek mu ne borom xam-xam bi oo ko ne ko wa allimuka shay'an afdalu min jamii ma indaka min al-hikam kaay ma xamal la loo xam ne moo gën ñeenti junne xam-xam yi nga xam ne moom nga nekkoon doon ko jàng yi nga xam ne moom nga jëlee ci man nii mu ne ko xam-xam yoo xam ne ci yow dafa am lu ko gën mu ne ko waaw kaay mu ñëw toog mu ne ko hal fii bilaadikum iblis ndax seen dëkk am na iblis mu ne ko naam am na iblis kay mu ne hal yuwaswisu lakum ndax iblis dana leen jeex jaaxal di leen def loolu ngeen bëggut a def mu ne ko naam loolu am na fa kay mu ne ko ida waswasa lakum aduwullahi maada tafaaluuna bu fekkee ne noonu ak yàlla daf leen a jax jaaxal dégg nga ko bëgg leen a yàqal nan ngeen di def mu ne ko narudduhu dañ koy dàq mu ne ida rajaa su dellu si waatee nag mu ne narudduhu ñu dàqaat mu ne ida rajaa aydan bu dellu si waatee nag mu ne narudduhu ñu dàqaat ko waa ji ne ko borom xam-xam mi ne ko laa taqdiruuna ala raddi déedéet du ngeen man loolu di saa su nekk rek ngeen bëgg ci dàq doomu aadama dafa yomba toqi du ngeen man loolu ndax innahu yaraakum huwa wa qabiluhu min xaytu laa tarawna iblis yàlla may na ko maqaama moo xam ne mën na nekk di la gis di jëflante yow te yow doo ko mën a gis de loolu tax naka ngay def ba dàq ko mu ne ko déglul ma waxal la ida waswasa laka aduwullah fa kun kat dayfi su fekkee ne ab noon ab yàlla daf laa songu bëgg laa jax-jaaxal melal ni ak gan ci kër ida sata alayhi kalbu rabbil manzili yastajiru bi rabbil manzili dégg nga soo duggee ca kër ab xaj nekk fa bu fekkee ne xaj bi dafa bëgg daf laa bëgg song daw jëm ci yow nooy def du da ngaa war a làqatu ci borom kër gi mu ne waaw mu ne ko laa yubaashirul kalba bi nafsihi bul songoo xaj bi ndax xamoo xaj bi kattanam ak soxoram fan la toll loolu moom moo la war a xamal ne la ida dégg nga moo la war a xamal ne ante ida waswasa laka iblis altaji ila rabbihi bu fekkee ne iblis daf la jaax-jaaxal bëgg laa dugal ci loo xam ne du noonu de na nga laqatu sa borom subhanahu wa taala yakfika sharrahu dégg nga bu boobaa rek sa borom subhanahu wa taala moo lay dimbale ci hayu iblis moom ba dara du la ci mënul dara mu ne ko nan laay làqatoo ci borom bi mu ne ko qul a'udhu billahi min ash-shaytani rajim bu la songee rek waxal a'udhu billahi min ash-shaytani rajim mu ne nag xay moom ci ay façon la xay yi nga xam ne iblis moo la ko mën a indil dafa xaaj ay xaaji xaaj charrun yataallaqu bi diinil mar'i am na xay woo xam ne ci diine waa ji lay xaj dafay ñëw dégg nga ko bëgg laa jiital ci sa diine bëgg laa yàqal sa diine yal nañu yàlla musal ci xay woowu mu ne imma kufrun aw ibtidaa'un aw fusqun aw kabiratun aw sagiratun mu ne benn mu nekk weddi yàlla wala mu nekk sëgg ci ay biddaa yoo xam ne xamoo ci dara day wala mu nekk ak génn ak topp fasiq wala mu nekk rëy dégg nga ko ak fasiq goo xam ne gu ndaw la wala gu mag la rek yëpp moom la mu ne yii yëpp masaa'ibun fi diin ay musiba la ci diine yal nañ ci yàlla musal dégg nga mu ne aw musibatun fi badanil abdi wala mu indil la musiba moo xam ne ci jëmmi doomu aadama ji lay nekk lu mel ni maradun aw zamanun aw du'fun aw kaslun aw jubnun benn muy feebar wala jamono jàpp la mënoo xam benn dalasi boo xam ne mën nga koo joxe dépense dégg nga ko wala nga néew doole ba mu def loo def ya nga waroon a def wala ak tayal jàpp la koo xam ne iblis moo la ko roof wala ak ragal jàpp la ba dootoom bëgg a génn sa kër dégg nga ko yii yëpp wala ak say doom di feebar aw ma wala dégg nga ko doom yi dee ba faqdul amwaali wala ñàkk xalal mu ne yii yëpp ay musiba la yoo xam ne musibaay jaam la istaada billahi yanwi annahu yastaidu billahi min jamii sharrihi mu ne soo musloo yàlla sa borom subhanahu wa taala ene ca muslu gën a yaa ngay muslu pour xay yi yëpp yàlla musal la ci day dégg nga charrun yarji'u ila diini xay yi nga xam ne dafay dellu ci diine wa charrun yarji'u ila badanihi ak xay woo xam ne dafay dellu ci sa yaram wa charrun yarji'u ila maalihi xay woo xam ne dafay dellu ci sa alal dégg nga yooyu yëpp min allah tabaraka wa taala ma nga jógee fa borom bi subhanahu wa taala kon moom rek moo la ci mën a musal dégg nga ko kon yii yëpp moom jaam bi dafa war a xam ne yàlla rek moo ko ci mën a musal de mu muslu ci borom bi subhanahu wa taala ndaxte li anna al xawfa min gayri llahi tabaraka wa taala
laa yarda bihi aarifun ndax ragal lu duut yàlla sufiyanke yi nga xam ne ñoom ay aarifuna billaahi la ñoom nanguwuñ ko ndax laa yarawna gayra allahi tabaraka wa taala ñoom mënuñoo gis lu dul yàlla sunu borom subhanahu wa taala dégg nga ko te jàmm bi li ko war waxtu wu nekk mooy muy gis moom ñàkk dooleem ñàkk mën-mënam dégg nga ko ñàkk pexeem ci kanam borom subhanahu wa taala loolu rek su fekkee ne jàmbaan ci sëgg waxtu wu nekk rek boromam daf koy dimbale ci yi nga xam ne noonu la bëgg ak yooyu la bëgg noonu la ko bëggee de borom subhanahu wa taala moo ko ciy dimbale kon yàlla dimbale ci loolu su ko defee moom seytaane moom kon léegi war nga xam ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajim mooy li nga xam ne mooy musal jaam bi ci mu war a dëgër ci digganteem ak boromam mooy feeñalit ne moom jaam bi war na yàlla ne ko man xaw ma dara yow yaa am mooy feeñalit jaam bi war a xamal boromam ne ko man maay ki lott yow yaay ki bëri doole mooy feeñalit jaam bi wan yàlla ne ko yaa ma ne ma jàpp iblis muy noonu jàpp naa ko dégg nga mooy feeñalit jaam bi wan yàlla ne ko man am naa tey lii ci soro dégg nga képp koo xam ne nag dem na ba gis maqaamam ne moom amatul soxla ci seytaane lu feeñ rek dafay jàpp ne borom bi la subhanahu wa taala loolu de moom maqaama la boo xam ne ñëpp mënu cee rek waaye nañ ci yàlla de mu ne sufiyanke yi aarifuna billahi dañ daan wax ñun inna qawmun laa naarifu seytaan ñun aw nit lañu woo xam ne ñun xamuñ seytaan duñ ko gis amuñ ci moom soxla ñun ci yàlla rek la am soxla te yàlla sunu borom subhanahu wa taala wax na ne inna ibadi laysa laka alayhim sultaan sama jaam ñi day duma la may benn lay ci ñoom yow seytaan yan jaamam lay wax mooy jaamam la nga xam ne nangu nañ ne yàlla mooy seen borom subhanahu wa taala léegoo léegi nga gis benn waaye boo xam ne dana nekk ci loo xam ne dégg nga yow boo ko seetee bu baax da ngay werante sax ndax kii gëm na yàlla wala gëmul yàlla di njëkkante loo xam ne xamoo da nga ci jotoon doo ci jot dégg nga taatu na si képp ku xëy xamoo ndax ngoon dana la fekk kay dégg nga képp kuy tëdd xamoo ndax da nga xeew wala dee ngay njëkkante wala ngay xuloo wala ngay mer ci yoo xam ne dara jaru ko yooyu day dégg nga ko amul benn njëriñ mu ne laaj na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko iblis nan lay yàqalee nit jullit yonentu ne tilka maxdul iman mu ne nii iblis di yàqalee nit jullit mooy dafay effacé gëm yàlla ak waay dégg nga dafay effacé gëm yàlla ak waay mu ne parce que fa inna saariqa laa yadxulu baytan laysa fii shay xam nga ne sàcc su ko hóoree ne néeg bii dara nekk sàcc amul foo soxla sàcc néeg bi mu xam soxla mooy néeg boo xam ne néeg boobu dara dafa nekk kon nag ki nga xam ne mooy xéefar bi ak ki nga xam ne mooy naafeq bi ñu mel noonu ñoom seytaane du dem ci ñoom parce que pare na ci ñoom amutut ci ñoom benn soxla kullu man yaral waswasata fa huwa mu'minun haqqan képp koo xam ne dem na ba yëg ne man seytaane mu may jax-jaxal seytaane mu bëgg a yàqal kooku moom na xam ne jullit ndax ku dul jullit seytaane amul ci yow soxla dégg nga seytaane li muy def ci yow mooy fexe pour far sa gëm yàlla bi pour dugal la ci ak kéeféria noonu doomu aadama yi di def lu bon waxtu wu nekk rek nga sëgg ci lu bon rek dégg nga loolu rek ci la nekk boo demee ba nga uyusi ko ci li nga xam ne moom la bëgg rek mu bàyyi la daal dem ci keneen de ñu ne benn bis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa génn jëm ci jàkkaam ji rek iblis daal di dajeeg moom rek yonent ne ko maa ataa bika ilaa masjidi haada yow iblis lan ngay ut si suma jàkka ji looy def suma jumaa ji mu ne ko li tas al nii xanaa nga laaj ma yonentu ne ko man abghadu naas ilayka nit ñi koo ci gën a bañ yow iblis maa ngi lay laaj kan nga gën a bañ ci nit ñi qaala lahu anta gis nga ko de kon xam nga ne fen baaxut de buñ demee ba nga xam ne iblis taxaw na bañ a fen parce que yonentu sallallahu alayhi wa sallam bi mu ko laajee ne ko iblis koo gën a bañ ci nit ñi daf ko ne yow nit ñépp yow laa ci gën a bañ yow muhammad sallallahu alayhi wa sallam yonentu ne ko gannaaw ba ma bañee koo ci teg mu ne ko shaabun nasha'a fi taa'atillahi tabaraka wa taala ndaw loo xam ne dafa sosu ci topp yàlla ndaw lu bëgg julli ndaw lu bëgg def lu baax ah man iblis de bañ naa ko lool yonentu ne ko lima tamna'u ummati min as-salaati fil jamaa
waa iblis yow lan moo tax ngay aaye sama ñooñ xeet sama waa diine ji lu tax nga di leen tayalloo ci julli ji si jàkka ji bu fajar jotee buñ ne allahu akbar salaatu xayru mina nawm nga xëccaat sa mbàjj bi pare woo pour julli ji sa mbooloo moo xam tisbaar la suba la wala doo dem ca mbooloo dégg nga iblis lu tax nga aaye loolu sama xeet iblis ne ko li annahum ida kaanu fi salaati abqa mahmuman xatta yusallimu wa yatafarraqu min as-salaati ñoom daal bu fekkee ne dañoo nekk ci jullit mbooloo seen sappe yi ñuy julli dafa mel ni man dañ maa tëj ci kaw diir maanaam dañ maa dugal ci biir cin di ma toog fii pare wuñ ci seen julli ga rek sama yaram bi dafay tàng may bëgg a dee loolu tax mu bañ ko mu ne ko li ma tamna'uhum min as-siyaam lu tax nga aaya suma waa kër yi li tax pour ñu oor mu ne ko li annahu idaa daxala ramadan quyyidat ko dégg nga ko quyyidtu wa sulsiltu laa ataharraku muddat ramadan mu ne ko ndax weeru koor bu ñëwee dañ may jëng xeew ma du ma mën a yëngatiku dégg nga ramadan bi yëpp du ma mën a yëngatiku du ma mën a def dara lii tax ma bañ bu weeru koor bi jubbisee ñi sant jaañ dégg nga ak ñi sant gayeen ñoo mel noonu xam naa ne faa leen su ma leen ci ñemewoon a dugal ma dugal leen ci dégg nga ñu mel noonu nga dégg ne kii naan dama am gastrique kii dama am estomac dama am léegi laa man sama mbir bi day métti su ma xiifee yu mel noonu di lay fekk dara ragal xiif donc moom moo leen ci dugal di nga wax dégg nga yonent sallallahu alayhi wa sallam ne ko li ma tamna'uhum min al-jihaad yi lu tax nga di leen di tayalloo ci jihaad yi ci yoonu yàlla li tax nga di leen ci tayalloo mu ne ko awdaa fi qaydin maa lam yarji'u an al-jihaad yi man de bu fekkee ne jullit ñi dañoo dem jihaad yi dafay mel ni dañ maa tënk sànni ma ci biir benn pax rek fii dëppuñ sa seen jihaad jooja dégg nga du ma mën a dem jihaad nag bokk képp kuy dox ci yoonu yàlla ak yoonu yàlla woon nu mu mën a demee na xam ne kooku ci jihaad la nekk yonent dégg nga iblis bëggut loo yonentu laajaat ko ne ko li ma tam na dégg nga ummati yi min as-sadaqati lu tax ngay aaya su ma waa këri saraxe mu ne ko jooy fi qadrin mahmumin hatta la amna'u min as-sadaqati man bu sa xëy kenn di saraxee dafay mel ni bu ñuy julli nañ may def mooy tëj ma ci benn cin mel ni dañ may togg rek noonu laay mel moo tax bëgguma benn julli sarax ku ci bëgg saraxe bu ma ko mënee dinaa la jax-jaxal ba doo sax doo mën a sarax mbokk yi yéen a ngi dégg loolu kon kenn ku nekk war naa xam ne yëpp seytaan daf ko bañ su ko defee mu daal di ca góorgóorlu bu baax ndax jullit bu ne la mu war a góorgóorlu bokk na ci li nga xam ne seytaane loolu la gën a bañ de bi mu waxee loolu rek yonentu sallallahu alayhi wa sallam daal di ko jàpp bi mu ko jàppee dem xew ko ci piile benn jumaa ji ci piile jumaa ji ne ko bu soobee yàlla fii laa lay bàyyi ba bët set bu bët setee ma oo dëkk bi yëpp ne leen iblis mu ngi nii ku bon kaa ngi nii kii moo leen di yàqal moo leen di jax-jaxal di leen aaya seen jaamu yàlla de mu ngi nii dégg nga bi ko yonentu bi xeewee daal di ko wan ginnaaw tuuti rek yonentu bi daal di dëppaat daal di fa ewi iblis ne ko lu tax nga ewi ma mu ne ko waaw parce que nguur ak saa yu la neexee jàpp jinne wala nga xeew seytaane su ma yonentu yàlla Suleymaan daf koo ñaanoon yàlla wahab lii mulkan laa yanbaghi li ahadin min ba'di ndigam yàlla yonentu yàlla Suleymaan dafa waxoon yàlla ne ko may ma nguur goo xam ne keneen du ko am te moom Suleymaan amoon na darajaay mën a jàpp seytaane mën a jàpp jinne ju mën a doon xew ko fu ko neex yonentu ne su fekkee ne xew naa iblis dafa mel ni damaa xaaj ci nguur ak Suleymaan boobu te yonentu la comme man te ñaan gëm ñaanal yàlla may na ko xaaral nga may ko teggiin gis nga teggiin yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daal di jox yonentu yàlla Suleymaan teggiin de daal di xew haat iblis loolu mooy a'uudu billahi min ash-shaytaani rajim dégg nga ñu dugg si nag ci bismillahi rahmaani rahim bismi dana ma tàmbalee sama ay wax ci tur waa moom turu allah yi mooy yàlla kuy yàlla mu ne arrahmaani mooy ki nga xam ne mooy yërëm mboolem lu bind dégg nga nit keeg jinne jeeg rab bi ci àll beeg oto bi daw dégg nga ko garab geeg lu yàlla bind rek yàlla nga yërëmee ci rahmaani garab gii meññ ci rahmaani gi lay meññi laptop bi amul problème sax ci rahmaniyatullahi bi dégg nga ko ci lay doxee téléphone bu baax bi ci rahmaniyatullahi bi lay doxee ak lu mu mën a do rek dégg nga ko
ñu ci rahmaniyatullahi da lay doxee de moo tax bismillah arrahim yàlla mi nga xam ne mooy xéewal jullit rekk nag ca àllaaxira bismillah rahmaani rahim borom xam-xam yi uutee nañ ci uutee bu bare wax ju bëri xew na ci ñu ne ndax aaya la ci fatiha ñii ne aaya la ci fatiha ñii ne du aaya ci fatiha ñii ne aaya la ci biir alquran ndax boo demee ci biir alquran dégg nga da nga fekk innahu min sulaymana wa innahu bismillahi rahmani rahim te doo gisaat beneen aaya ci biir alquran dégg nga boo xam ne ñëwut ci fatiha boo xam ne bismillahi rahmani rahim am na fa ci biir dégg nga lu dul ne dafay tàmbalee mbiri rek ñi nga xamante ne nii nag wax nañ ne nekkul la aaya ki ci jiitu mooy imaamu Shafii nee na moom d'accord ne bismillahi rahmaani rahim aaya la ci fatiha am na it borom xam-xam yu bëri yu ànd ak moom ci loolu am na ñoo xam ne dañoo wax ne du aaya ci fatiha waaye dañ koo ubbee saaru fatiha am na ñoo xam ne nee nañ aaya la ci fatiha ñi wax ne aaya la ci fatiha fan lañ ko teg ñu ne soo ubbee moom ngay njëkk gis ci boppi fatiha kay loolu rek moo ñuy xamal ne aaya la ci fatiha dégg nga ci téere bi lañ ko bind dégg nga te loo xam ne bokkut ci alquran wa ma laysa min alquran la yajuzu katbuhu bi rasmi alquran mu ne loo xam ne bokkut ci alquran lu bokkut ci alquran jaaduwul ñi di ko bind fi alquran di nekk kon ndigam moom bismillahi rahmaani rahim ñu ngi ko bind ci saaru fatiha yu fi nekk kon de moo ñuy waral ne loolu dagan na ñu wax ne moom bismillahi rahmaani rahim aaya la ci fatihatul kitab dégg nga ndax ña nga ko fekk ñu bind ko fa de te mën nañoo wax ne moom bismillahi rahmaani rahim aaya la ci boppu bépp saar lu tax loolu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ne maa kuntu aarifu intihaa suratin wa ibtidaai suratin illa bi bismillahi rahmaani rahim du ma doon xàmme ne saar bii fii la jeexee wala saar bii fii la tàmbalee lu dul dégg ma jot bismillahi rahmaani rahim kon kay mu ne su ma daan jibril di indil alquran dégg nga saa yu waxee ne bismillahi rahmaani rahim rek ma daal di xam ne fii tàmbalikaayu saar dégg nga ñaareeli lay bi ci ne bismillahi rahmaani rahim tàmbali waaye alquran la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne yonent yi ko jiitu sax yàlla daf laa leen di digal ñuy tàmbalee seen mbir ci bismillahi rahmaani rahim ndax yonent yàlla moo xon ca gaalam ga dégg nga wax na ne bismillahi mujraha wa mursaha inna rabbi la ghafurur rahim yonent yàlla Suleymaan yàlla wax loo na ko ne innahu min Suleymaan wa innahu bismillahi rahmaani rahim allah taalu alayhi wa atuni muslimin yonentu sallallahu alayhi wa sallam yàlla ne ko nag royal ci yonentu yi nga xam ne ñoo la jiitu woon ndax fa bi hudaahu muqtadi ci seen jub gi si nga royee pour jub donte nag yonentu yàlla Muhammad mbooleem ku ma sa ñëw rek moom nga doon xaar dégg nga fa innahu shamsu fadlin Seydi Muhammadul Busayri moo ko wax fa innahu shamsu fadlin hum kawaakibuha yazharna anwaaraha linnaas fi zulami dégg nga moom mooy jantum ngëneel ñoom yeneen yonent yi ñooy biddiw ya de yàlla wax ko loolu ne ko na nga roy ci ñoom te ndigam yonent yooyu yàlla digal na leen ñu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim comme ni mu ko digalee woon ñi nga xam ne ñoo ko jiitu woon loolu mooy wane ne yonent yàlla Muhammad mënta tàmbalee ci lu dul bismillahi rahmaani rahim dégg nga ñu nit dañuy topp ci yonent yàlla Muhammad moomu ndax yàlla ñu ko digal lu war la ci ñu topp ci bismillahi rahmaani rahim ndax laaj nañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci baati bismillahi rahmaani rahim mu ne ismun min asmaillahi tabaraka wa taala wa laysa baynahu wa bayna al ismi al a'zami al kabiri illa ma bayna bayadi al ayni wa sawadiha mu ne diggante bismillahi rahmaani rahim dégg nga li dox digganteem ak ismullahi al a'zam bi nga xam ne mooy bu mag bi gaay di wër mu ne tollut ni li dox ci diggante lii ñuul ci bët ak la cay weex kon da jege na ko lool dégg nga kon bismillahi rahmaani rahim ay mbóote gi ci dëkk ñu nag ñoom xam naa ne ñoom oustaz Sagnam bu gisee ñoom dañ la ci waxtaan
ay mbóotam ci yoo xam ne kii maanaam suñu borom la subhanahu wa taala dégg nga mi ngi tàmbalee ci xarful baa naar bi nag waxoon naa laaj Ibrahima ne ko al baau atxafahu l ilahu bi sirrihi wa sirrul ilahi masdarun bil baa dégg nga baa gi yàllaa ngi maye bépp mbóot ci barkeet mbóotam baa dégg nga te mboolem mbóot yi kat ci sirru baa lay dellu ci de lu tax baa am mbóot yu bëri yooyu mooy ak suufe suufelum moom dafa suufe alif dafa ñëw di njëkkanteeg moom taxaw ca kaw ndax moom dégg nga mu ne mi ngi bokk ci basmala gi nga xam ne mi ngi ismullahi mi ngi jugee mina sumum yi ci kawe dégg nga mandarga la dégg nga looloo tax ahlu sunna ak mu'tazila am ci uute ñii ne mandarga la ndax ñi nga xam ne ñooy ahlu sunna ñoom liñ fas mooy li nga xam ne mooy turu yàlla yi aalaam la aalaam mooy lu mel ni luñ koy xàmmeexee rek waaye du loo xamante ne ni comme police bi grand ring bi muy takk dégg nga loolu nekkul ci jëmmam ji bu ko summee doo xam ba nañ la am su fekkee xamoo ko loolu mooy aalaam aalaama nag mooy loo xam ne dafay nekk ci waa ji si boppam dégg nga ahlu sunna ñu ne aalaam la du alaam mu'tazila ñoom ñu ne dégg nga alaama la du aalaam dégg nga ndax ñoom dañoo fas ne anna allaha azalan laysa lahu ismu yàlla amul tur loolu nag njumte la yàlla amul tur parce que azali yi la azali yi mooy li nga xam ne balaa tur di am balaa dara di am moom moo fi nekkoon ku ko doon tudd nekk ci dégg nga loolu pas-pas la dëgg la waaye nag bi mu demee ba xam ne bu fekkee ku koy tudd nekku fi du am njëriñ la indi ku koy tudd kon nag booba la am tur su ko defee ñi nga xam ne ñooy mu'tazili nag ahlu sunna ñoom fii leen fii am xuloo bu rëy waaye lu mën a xew yàlla sunu borom moom subhanahu wa taala azali la abadi la te lahu asmaun adida dégg nga yàlla may dégg dégg nga mu ne kon na ngeen ko tuddee ay turam boo demee ci ahlu sunna dañuy wax ne bal asmaullahi tabaraka wa taala qadima mu ne ñoom dañ d'accord ne ay tur la waaye nag yu yàgg wax ne walam yazalillahu tabaraka wa taala muttasifan bi jamii sifatihi wa musamman bi jamii asmaihi min al azal ila al abad loolu moom d'accord naa ci mu ne yàlla sunu borom subhanahu wa taala mësta dañ di ko melloo mboolem melokaan boo fi gis mësta dañ di ko tuddoo mboolem tur woo xam ne dégg nga ko tur la ci moom dégg nga mu ne tur yi nag daf ci am asmaul zaat yi ak asmaul sifaat yi ak asmaul afaal yi wa kulluha fi xaqillahi tabaraka wa taala qadimatun azaliyatu dégg nga dafa am tur yoo xam ne tur wuy wane melokaan yàlla am tur yoo xam ne tur wuy wane jëmm ji la am tur yoo xam ne tur wuy wane jëfi yàlla yi yii yëpp nag ay xaq la yoo xam ne dégg nga ko dafay wane yàgg ak yàlla bi ak cosaanal yàlla sunu borom subhanahu wa taala li nga xam ne du cosaan lu amul cosaan yal na yàlla may dégg dégg nga kon nag sunu borom subhanahu wa taala dégg nga comme tur yooyu noonu ni mu la ko mën a expliquer la mooy borom kër xam nga borom kër tur la ci moom waaye moom tuddut la yaa moom mbubb mi ñu ne borom mbubb mi yow tuddoo noonu di waaye nag sa tur la ba tey borom téere bi yooyu yëpp ay turam la turu waa ji la waaye nag waa ji si boppam moom tuddut noonu yàlla it mbiram loolu la boo demee ca asmaullahi alxusna malikul quddus salaamul muminul muhayminul azizul jabbaarul mutakabbiru ak yu mel noonu ba mu jeex yooyu yëpp ay tur la yoo xam ne yii daf lay wan dégg nga melokaanam yii di la wan ay jëfam yii di la wan waaye turu waa ji dëgg-dëgg moom dégg nga boo ko nammee ne naaj boo tur da nga tabb ci xadaratu saxti wal maxti xadaratul amma wa tamsi bu boobaa dafay xaw a doy waar dégg nga ko looloo tax yii yëpp wa ay tur la ñeel te moom moo ko melloo rek kon lu tax ñu tuddee ko arrahmaani rahim rahmaani rahim mi ngi mel ni alkarimu alxafuru alafuwu almuti dégg moom mooy ku tedd ki ku tedd moo la teral
ku am teraanga yàlla la teral ku am jéggal moo la jéggal kuñ bax moo la bax kuñ jox moo la jox moom yàlla sunu borom subhanahu wa taala wala wujuda ghayrahu keneen nekk fi nag ku dut moom dégg nga looloo waral ku fi nekk rek da nga aajowoo rahmaniyatullah yërmande yàlla ndax boo eewoo dox ci yërmande yàlla ji la boo lekkee mu jàll ci yërmande yàlla ji la boo xoolee gis ci yërmande yàlla ji la boo nooyee mu jàll ci yërmande yàlla ji la dégg nga ak teraangam kon lépp lu mën a do rek dégg nga ko ci yërmande yàlla ji la sunu borom subhanahu wa taala moo tax mu ne bismillahi rahmaani rahim ni muy mën a firee mooy aqra'u maa ngi jàng pare firi téere bii bismillahi ci turu yàlla comme ni waa ji di waxee ne adduxulu bismillahi xam nga sooy dugg ci néeg bi yonentu nee na waxal bismillah yow da ngay wax bismillahi rek waaye dafa am loo xam ne xasfun maalum jànkati nax yu ñu ne xasfun maalum jaayis loo xam ne xam nañ ko ñu far loolu dagan kon boo ne bismillahi yaani bi bismillahi adduxulu aw adduxulu bismillahi abtadi'u bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla maa ngi dugg ci turu yàlla yooyu yëpp de ay mbir la yoo xam ne da ngay gis ne ay mbir la yoo xam ne dafa yoral bismillahi rahmaani rahim dégg nga boo demee ci mazhabul basari yi ñoom yuqaddiru fi alam dañuy gis ne bismillahi jëf ji yaani comme maa ngi tafsir quran wax la waaye jëf la dégg nga dafa mel ne dañoo taqdir jëf ji ci biir bismillahi waaye nag tudduma ko dama ne bismillahi rek dégg nga waaye boo demee ci mazhabul kufiyiina ñoom yuqaddiru isman ñoom ismu lañ ko téye ñoom dégg nga ak lu mën a xew rek al mutaalliq mahzuuf te wa kullu amilin yuqaddiru maa yunaasibu amalahu bépp jëf rek dañ koy tollaleeg nañ koy jëfee maanaam ñun ñu ngi firi nañu wax ne naqra'u bismillahi dégg nga ko ñu ngi jàng ci turu yàlla loolu bu boobaa mutaalliqun al basmala dañ koy aj ci bismillahi rahmaani rahim kon bu fekkee ne yow kese nga xam nga ba ngay mbooloo da nga ne naqra'u bi nga yow kese da nga ne aqra'u sooy lekk da nga naan bismillahi akulu dégg nga booy sol da nga naan albasu bismillahi booy naan da nga naan ashrabu bismillahi booy war da nga naan arkamu bismillahi dégg nga almuqaddir yunasibu al amal alladi yaamalu al qaa'id jëf ji dafay su ko defee kon bismi baagi dégg nga mooy wane ne baagi yaani mooy mbóot mi nga ne bi ci ismi turu kan nga ne allah mooy yàlla bu ismu zaati nga xam ne moom kullu ma siwaahu almuftaqiru ilayhi ku dut moom rek xaajoo nga jëm ci moom subhanahu wa taala dégg nga xànd ak ne borom xam-xam yi ismu zaati moomu wax nañ ci wax ju baree bari uute ci uute yu baree bare ala kulli xaal bismillahi rahmaani rahim arrahman moom sixa mubaalaga la ci rahma arrahman sixa mubaalaga la ci rahmati te rahmatu mooy raqul qalba indama yushahidu l insan al miskin fi xaalati darurati yataqallamu qalbuhu min dalika fa yuxsinu ilayhi maanaam rahmaniyatullahi boobu li koy def ci xolab jaam bi mooy waxtu woo xamee ne xolab jaam bi set na ànd ak seewte mu dem ba mën a seedu gis ne moom doomu aadama la bu ñàkk nekk ci xaalat loru boo xamante ne nii boromam subhanahu wa taala rek moo ko ci mën a génne su boobaa de moom baatal rahmaniyatu dafay nekk ci moom nga xam ne rahman moom sixa mubarak boo ñëwee ci rahim maa ngi ñëw nag tëj si ndax léegi tey ñëw a ubbi laa ngi si dégg nga moom tam rahim moom yàlla mi ngi ko jagleel moom tam sixa mubaraka waaye sixa xaasa bi sifati dafa am jagle moom dafa am ñu ko xeeyoo dégg nga ko ndax lu tax ne dafa am ñu ko xeeyoo mooy al insanu rubbama yarhamu wa laysa tab'ahu arrahma doomu aadama mën naa am ñu yërëm mbokkam doomu aadama waaye doomu aadama moo ñu ko ci rahmaan yi dégg nga
maanaam mooñaalee wuñ ko ci rahmaaniya xëy na li yàlla wax yonantu ne ko wala li yonantu wax ne ana min allahi wal muminuuna minni te ku dul yonantu bi ci yonantu bi la jógee mën nañoo wax ne ñu ngi ko mooñee ci rahmaaniyatu foofu waaye ba basharun wala laysa kal bashar bi mu di basharun booba du rahmaaniya waaye bi mu di laysa kal bashar ci lañ tànqee ci moom rahmaaniya cheikhul islam ne basharun wa laysa kal bashar sirful xaqiqi wa rabbi taaha sammaahu su ko defee nga xam ne bismillahi rahmaani rahim moom 19 xaraf la baati 19 su ma dégg si waatee dinaa ci waxtaan ak yéen su ko defee mbuut yi ci ne dafa bëri lool fii de la ñuy émele wax ji su ko defee daal ci ubbi laan fii ñi nga xam ne ñu ngi bëgg a dugg si ñu mën a ànd ak ñun ci waxtaan wi sallallahu alayhi wa sallam ala sayyidina muhammadin wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi al-azim subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin